on est en danger man nag maa koy wax tey waaye boo ñu saaga ma Sénégal wallaay asim réewum caaxaan la ndax amul ay normes ak ay règlements yoo xam dañ ko mettre en vigueur pour nit ñi war cee tegu respecter ko jaaykatu diw ak savon yi ci réew mi monsieur le gouvernement ndax yaa leen permettre ñuy defar diw gone yooyu di defar diw ndax laaj nga leen ndax mën nañ ko ndax xam nañ ko ndax jàng nañ ko ndax ñi ngi respecter les ingrédients les normes de sécurité ndax ñi ngi def ay tests de sécurité ndax étiquetage bi leer na ba ki nga war a xam mu war a jëfandikoo diw bi xam na ndax mën na koo jëfandikoo ou pas parce que man kat jàpp naa ne diw boo ko defaree ay nit war koo jëfandikoo war ngaa def étiquette yu leer naa ñuy wane ne date de péremption bi maanaam date bii lay jeex ingrédient bii ak bii moo ci nekk comme ça diw bi am lem ki nga xam daa allergique lem du ko laal diw bi am nen ki nga xam daa allergique nen du ko laal def ay test de sécurité fay ay nit ñu utiliser diw bi comme ni ñuy defee ci pharmacie produit pharmaceutique ndax diw produit pharmaceutique la waroo permettre kii que ce soit ku nekk ñëw war a ko defar war ko jaay waxuma jaay gi rek defar gi rek même jaay diw rek daa am ñu ko war def ñu ko moom ak ñu ko moom waxuma laa nag tiim say paan jàmb di defar ay diw yoo xam ne produit yi ngay jaxase xamoo ci dara xamoo luy norme scientifique xamoo luy réaction chimique nga defar ko war koo jox ñu war koo jaay sa doomi réew ñu koy diwoo nga seetaan loolu pourtant teg nga ci sa bët monsieur le gouvernement teg nga ci sa bët wallaay asib médiocrité donc moo leen jàpp moo tax xamoo leen lii priorité ak li ngeen war a kaas li ngeen war a teg ay règlement ki norme nit ñi respecté ko yéen ñiy defar diw yi dosage yi ndax yéen a ngi koy respecté monsieur le gouvernement xam nga ne diw ci laboratoire lañ koo defaree fii de Sénégal ci mbedd lañuy defaree diw ci mbedd la de si norme de sécurité environnementale yi kenn respecté wu ko diw nekku na fu la neex nga koy def rek daa am ci température bu ñuy defaree diw ak baax dafa am ay poussières yoo xam warul laa diw ay weñ fu ñu nekk dañuy infester le milieu waru foofu waruñu faa defal diw ñi nga xam ñoo dëkk ak yow miy defar diw yaa ngi takk ay gants ak i masque mais ñoom produit chimique yi mi ngi naaw di leen atteindre moo tax diw ci laboratoire lañ koy defaree bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen génn ci li ngeen nekk bala ngeen fee créer ay njombe yéen ñiy jënd nag bu leen ñu fontu moytu leen seen bopp toog fi nga toog gis ko ne damay jàmb rek nga jël sa téléphone boo ko mu livre la nga commencé diw yaa ngi ci danger boo xam ne xamoo nu mu toll s'il vous plaît yeewu leen te ngeen ubbiwaat seen xel yi s'il vous plaît